shakartuhu li annahu qad saaxani li watani bihi nafa ma axali xarajtu yowma sabti chamin asar li xidmatil muxtaari fii shari shahar. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. boo leen gisee sunu jataay bi dégg sunu kaddu di ngeen xam ni am na lu xew. li xew mooy la daan xew mooy bis bu màgg bi, bis bi nga xam ne ni moo ñu génne ci njàmm, bis bi nga xam ne ni borom nee na su demul woon dana lore, mooy bis bu màgg boobu nga xam ne mooy benn fanu safar. ñu fas yéene ko teeroo nañ ko daan teeroo muy màggal bi nga xam ne mooy màggal bu mag jataay bi nga xam ne nag waa Thiès ñi ngi koy taxawu boobaak léegi mu nekk ci juróom-ñaari at ñuy màggal benn fanu safar di ko teeroo màggal gu mag gi nga xam ne ci la Serigne Touba tukkee tukkeem ku mag boobu nga xam ni nee na su ma ci demul woon danaa lore. looloo waral waa Thiès nag ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha ak Serigne Saliou Touré mi nga xam ne moo ko teewal ak mbokk ki nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci dëkk bi tey ara ay kaddu tey ay kilifa ñu àndandoo ak mbokk julli di nekk ci dëkk bi rawatina mbokki talibe yi fas yéene teeru weer woowu nag jàpp nañ ko ci le 29 ci weer wi ñu nekk août wala le 30 ci weer wi ñu nekk incha allahu rabbi nan ko daan defee rek noonu lay demee. waa Thiès yëpp danañ gën a àndandoo ñu dox boo xam ne moom lañ dugg marche pacifique boo xam ne dañ ciy wane suñu mbégte ci teerul Cheikhul Khadim bisam bi nga xam ne nee na lu mu am ci la ko amee. ci biir loolu nag ànd nañu ak waa dëkk bi ñi nga xam ne ñoom lañ ko daan mas di àndal naka jëkk ñu jox suñu kaddu jëwriñ Alioune Diop mi nga xam ni mooy coordonné liggéey bi ñu jox ko kaddu gi mu daal ñu dugg nag ci biir waxtaan wi incha allahu rabbi.